doole ku ko yàlla may te roofoo ci yërmande yàq nga taar ba yàq dayo ba. moo tax may wax ni man Ousmane Gueye su ma doon buur buy jaarlu ci yoon duma jox mukk yaru buur ndaw lu réew. ñu ni ma nangay def ma ne damay tànn ndaw lu yaru ma teg yar ba ci loxoom mu dencal buur yar ba di yar nit ñi ci yaru boppam. waxtu wu dee sippi bay delloo buur ab yaram delloo ko yar bu ràpp sonnalul xanaa di mel ni ba ñu ko koy soog a jox. waaye amee yaru buur foo toll di ko dóoree ba bés boo koy delloo buur yar ba ràpp sonn baa doolo bu ñu fàttee yar mooy yore noonu ab yar. ba tey ci doole ju roofaloog yërmande mën nanu ko seetlu ci gaynde ndax gayndeek ngaram ak jat wañu ni moo ko giifloo jat wa giifloowul gaynde ga ndax déggoowul ak doomu aadama ay wax waaye doole ja gaynde àndal ak doomu aadama ak xiin ja ak defe ga muy defe ni day daldi dee mooy jur ci moom ak caalit muy jàbbatu di làkk lu kenn xamul lu mu doon. dooni arab la dooni wolof la dooni pël la dooni soose. caalit gu tollu noonu doomu aadama ak xelam attan koo saalit ci kanamu gaynde ba fàtte sax yàlla mi ko bindoon tax lu ne mu dugg ca lu xel ma dem mu wax. gaynde di xool ba xam ni kii ñemewu ko yërmande laxasu ca doole ja yaram wa daw mu mel nekku ni ndeysaan ay la yéwén ki ñemewuma daldi koy bàyyi. doomu aadama mucc teg ca ñibbi te boo dee seetlu tiit ma du ko gaaw a bàyyi fu mu ko dikkale rekk yëfi gaynde lay def. moo lay xamal ni jat ya du woon ni jat dëgg caalit la woon ndax salaali muhammad walaali muhammad diikum daakum di waxe ku ànd ak sago. moo lay xamal ni ba tey gaynde garmi la bu nekkoon baa doolo ku mu jàpp loo saalit du teemu rey la. segga ngi déggagoo wenn jat wu koy giifloo bu lay jekku di la sàkkal pexe. lu tax baa doolo la